taw guys, fay taw. Taw. Ku wax ne su may tukki mënuma jarut may dagg sama xoor borom fay sonnal boppam dagg naa sama xoor gi ba pare ki koy tukki di xoor loolu yàlla ko wax jàpp leen seen bopp ci man fay taw guys seen ngeen taw si taw la ne allo si taw la ne how are you maa ngi si jàmm rek sant yàlla mbaa yaa ngi si jàmm ku wax ne kuy tukki wa fa war a xoor suma xoor gi dagg naa ko duma tukki di xoor tukki fa sori te ma sonn danaa ko fay bu weer koor yi passé it may xoor fa baax si yaram anyway dafa may dimbale suma yaram may wàññi so danaa xoor waaye fi ne nii xooruma tey fa doon taw galaas ci biti moo ne sama musóor gi noonu fay taw ndox da pare di taw galaas ñaar yi la boole foo jëm Ramadan mubarak I know waaye kuy tukki di xoor nag may tukki moo tax waaw fi ma demoon nii fa sori moo tax ma te li ma doon liggéey métti moo tax xooruma maa xëyoon xoor de waaw waaye man su ma duggee ci oto léeg-léeg fay def sama xel li mel ni luy bëgg a teey parce que yàlla te fekk maa ngi xoor mu gën a bon ma far jàpp si yàlla ba ma demee muñ ma jàpp si yàlla daal naan ndox naan kafe waaye fi ne nii danaa ko fay bu weeru koor yi passé jàmm te yoonu kenn niwu ji ku wax naan xooruma ko xoon a dagg sama xoor gi tukki mi fa yàgg leen géej ga rek seen leen ndox man na muy def gannax yooyu wallaxi xaw yàlla man walla seen ngeen gannax ya maa ngi leen seen nañuy liggéey ca géej gi seen ngeen ko xaw yàlla man seen ngeen gannax ya good evening Karim, it is okay. Oh, come along on the boat. Karim, it is okay. I'm a whole of Mange in Tog. The hell. Oh, Jim. And can do come in the hello. So noonu la ma sonn moo tax ma lekk café de laa naan ak lifin suma xoor gi li ma ko daggee du lekk ba ma fay def café ak daggu kéeg ki ma doon letti fay defar ay kéeg yu neex fa koy jaay fa amee bitig sax fa bëgguma liggéey si bitigam bi yàgg na ma see topp sax de waaye I don't know wax naa ko ne mën naa am danaa fa liggéeyale right now part time maanaam di fa liggéey du bu set so mu ne dana bind dana email but ni man ci defar ay kéeg ak yooyu laa ilaha illallah ko defaree mooy daq yi ngay jënd ci supermarket fi ne nii fa ma ci may ak kees ba fees moo ne nii moom lay yóbbaaleel gu ne façon gu ne ci ne ami koor gi please naxa leeral ami koor gi please ta leeral friend it is okay kaay ma defaral la añ taxel I love you thank you xaw ma kilum bindoon fay taw de I hope ni suma xeggee du ne di taw diggante may wàcc dox ba suma kër dana mat ay
fukki minute yi dana teg daal boori fukki minute ak juróom you know moytu reere don't know what that is danga reere si koor friend koor baax na I know dama dee xoor de waaye tey damay tukki moo tax tukki bi ñaari waxtu la ma jël ak lu teg ma xeeg mu jëlaat ma fi ne ni ñaari waxtu waaw wala ñaari waxtu ak lu teg pour ma xeeg xam nga léegi laa dugg si boos xoolal kañ laay wàcc ok ak lu ma jógee këram mu ñëw ba si boos stop bi jaar si bitigam bi jox ma lu ma jox plus ma ñëw ba bu baax léegi ba ma jógee këram xam nga kañ laa jógee këram ñeenti waxtu ak genn wàll ok fu mu nekk nii juróomi waxtu ak genn wàll moo jot ok xoolal na bala maa xegg suma kër bu ma xëyee tamit juróom-ñeenti waxtu laa génn suma kër xag si ma si këram ba fukki waxtu ak benn passé loolu tukki la yàlla du ci wax nit dara waaw loolu yàlla du ci wax nit dara yéen ngeen a soxot ngeen a dundu métti te soxot moo tax ngeen bëgg may tukki xoor yàlla sa fa ko xaaye ngeen naan la du ci seen yoon du ngeen ko waane te si but she said fasting makes you look more bright I know no I'm not fasting today well I was fasting when I woke up but when I went to work I just break my fast can't be bothered Allah says so you can break your fast when you're traveling so yeah danay wax ne Ami Jobe loolu jarul dagg xoor bañ a jar dagg xoor wooy oto baa ngi tëbb ba pare wàcc xam nga fii yëpp ay dongo la ak ay fii yëpp ay tool la ak ay dongo maa leen tooli tubaab yi rek te Macky Sall ak Adama Barrow ñoom duñ defar ay tool de Macky Sall ak Adama Barrow duñ defar ay tool pour nit ña liggéey fañ bonta ñàkk njëriñ a tooli tubaab yi rek waaye fa ñuy bay waaye yéen du ngeen bay ñàkk njëriñ te bon Adama Barrow yaa Macky Sall yow nekkee suma taar bi moo ma yokk naan tey ma ko masàlla ndaga li yàlla la ceebre ma catuwaay ay waay cey suma noon yi jàpp leen ci yàlla waay oh my god mooy suma nijaay ngi dikk di ma seetaan tama ko nam mu ñemewuma ko koor weeru koor suma nijaay man de xooruma sax tey ma dagg suma oor yi di tukki bi may def waaye yow yaa ngi xoor moo tax ñemewuma laa koor dina taggal sa koor gi koor la naan la I love you bëgguma sa koor gi yàqu waaye yaa ngi may seetaan de xanaa ma jàpp si yàlla rek mais nit ku la gisul soxna si naam ma ne yéen sénégalais yi góor yi may kool baleen ma ngir yàlla bu ngeen jigéen taxaytal leen torop man fa am ko ma bëgg wax naa leen ko baleen ni ngay may kool numéro bi ma ko def pour jaay ak jàng ak yooyu duut pour ngeen di ma kool di xoote naan I love you ak nangam soxlawuma seen loof yóbbul leen ko àllaaxira fële baleen ma tuu yéen ñëpp baax ngeen a repp na ngeen a repp de du comédie de baax na taxawal ba ngeen koolati ma da ngeen di yabaate te bugg jigéen wax naa leen fa xam ku ma bugganteel ngeen topp ma rek cot-coti ni ay bëy yu sibbutu rek cem lii lumb surtout yéen ñane Afrique jéggal leen ma soxlawu leen ma sax bitim réew gi la rek tukku leen man mënu leen maa nax maa leen gën a xam liggéey di def yëpp du noonu laa def ba ñëw fii fenal ni ki ne ko I love you man leen maa nax toogi leen anyway man fa xam ku may bëgganteel sax uti leen keneen ku ma fi bindati ñu jaale borom ku ma fi koolati WhatsApp jëndoo li may jaay jàngoo hàngale kooloo ma ngir important stuff you know di kool naan I love you ak nangam parce que yàlla danaa nataal borom jël numéro borom ak nataala borom defal borom vidéo taxawa rek
du ngeen a ñàkk jom taxawal ba ma defal leen vidéo ñu suuli leen lii lu la xawma lu kii bind ba ne jonga ma xawma lan yéen a koy yëg ba leen ma rek man ah bugg jigéen fu ngeen tollu cot-coti ni ay bëy yuñ jaale rek te yéen ñu ci bëri ngeen a xamee jabar de waaw ba pare naa I love you yéen jabar ja ngeen xamee sax du ngeen koy wax I love you ngeen xamee du ngeen ko wax I love you topp ma man naan ma I love you wax leen ko seen jabar I love you yéen ngeen a xam luy love yéen ñu ci bëri xamu leen luy love fay ànd ak gore yërëm nit di wax dëgg di yërëm borom di toppatoo borom di megg-meggee borom waaye yéen ngeen a naqadi deret tam mën a fent dundu métit ta soxot yéen ñu ci bëri xaw mënul leen a loof ngeen a dundu métit ba mu ëpp ana leen taw bi ni mu rëy rek man leen ko gis ci caméra bi waaye taw baa ngi nii weex tàll maa ngi koy gis ngeen a dundu métit ba mu ëpp du ngeen mën a loof kenn soxot te naqadi deret ah te ku ngeen gën nag ne lay yi di fen naan I love you yéen xanaa Amat Ceesay xalaatuma ko Amat Ceesay gàttaayam beeg ñaawaayam bi ni mënaat bi si but man yow rek laay wóor yaa koy yëg boo wëree ba dee noppali galaas goo ngi la xawma lan dëkkuma galaas goo xawma lan ñaareel xawma lan yaa koy yëg tukku leen baax na fa lëndëm de taxaluñ lamp yi boo lamp yi xor-xori nit ñetti pepp lamp yi tubaab yi taxaw ah baleen ma English bi moo ma interest ok nga bëgg a jàng angale waaw jàng angale nga fay £20 ak juróom ma jàngal la semaine bu ne benn yoon su dee semaine bu ne ñaari yoon £20 semaine bu ne ñaari yoon waaye ci saasi ngay làkk angale jar na ko de baax na danga ko làkk danga ko bind man ma lay jàngal alphabet bi boo ko xamul sound alphabet sound yi nga jàng ko ba pare jàngal la riit ak tokk ngay riit di wax jàngal la ko waaw jar na ko de bul nay de soo buggee nga may bind amyholofgmail.com kaay mee la jëkkër xaw loo miin kaay mee la jëkkër yow man nga maa may jëkkër man maa la wax ne golo gu la neex rek nga may ma ko man ma jël ko anyway wax naa leen fa xam ko bëgg ba pare yéen mën ngeen maa wutoo jëkkër bu ne yéen ni yéen golo yi lakk yu mel ni yéen di lay yi di ma maye yéen a ma yow xaru rek man góor ñi may bugg yëpp mënuma cee tànnal sama bopp kenn ba yéen golo yi lakk yi leen di ma wutal jëkkër baax na du ngeen maa yem baax na taxawal ma commencé di leen karawaas fi ne man ci Macky Sall laay dalee ñëw si Adama Barrow karawaas leen yéen ñëpp duuma seen morom bu leen ma fonto baax na ñu ngeen di xamade yow bëgga di surtout yéen gune góor yu ndaw yi lacc fii ku ci làmb sa nangam taani mu fees sa loxo rek nga tëb ngeen a xamadi waaye ngeen a rep du xam ngeen ma baax na sorry ki ma seen request noonu mistake la du ngeen a ñàkk jom waa fii ngeen may fekk yow ndekke suma taar bi moo ma yokk noonu tey ma ko masha Allah ndagal yàlla la teeb leen ma catuwaay waaw ndagal yàlla la removal of language what the hell
You don't even know what you're talking about. Hmm. Don't want to see there any heat. Kenn xamul lu ngeen di wax déggu leen hàngale te du ngeen ñëw ma jàngale hàngale bàyyi leen di bind hàngale ngeen a kaw kawe te dof te bëggu leen a jàng bëggu leen yomb. I don't know what you're saying at all. I'm not even kidding. Just give up. Friend yaa ngi nice jërëjëf. Aar ma def sax TikTok bi nit ñi li ñuy def ba gën a rafetal seen bopp ma def ko suma der bi gën a rafet bëñ yi bët yi fii hello comment tu t'appelles je m'appelle la Ami Diop la je m'appelle. Comment tu t'appelles? La Ami Diop, comment tu t'appelles? La Ami Diop. Nii la nit ñi def na ne fetek bañ ya weex tàll bët yëree te fekk bëñ ya nii la mel ana bëñ sax ñi mooy sama bëñ yi original ñu def ko nii we ni bëñi Waly Seck ak jaale ñu def noonu bët yi tamit ñu def ko def bët yi rëy bët yi nii lañ ko def fekk bët yi nii la mel original def ko nii TikTok people fi ne nii ñaar fukk ak juróom laa ko def 0 ñaar fukk ak juróom waaye ñoom nii lañ ko def 100 that's a lot der bi it ñi def ko der bi fi ne nii mu ngi 100 der bi 0 xam nga li niroo naa deri nit li niroo naa deri nit right ñu def ko 100 der bi mel ni liir bu judd tey at least nga def ko ñaar fukk ak juróom you know noonu laa dee def bëñ yi yëpp ñaar fukk ak juróom everything you know fii tamit zero 100 0 at least nga bàyyi ko ay ñaar fukk ak juróom wàññi sa yaram bi tuuti I don't know wallaay TikTok jigéen ñi bëñ yi tam nga bàyyi ko ñaar fukk ak juróom ñu na 0 ñaar fukk ak juróom 100 at least nga bàyyi ko ay ñaar fukk ak juróom you know wala nga bàyyi ko 0 wala ñaar fukk ak juróom waaye 100 ngay mel ni du yow ëllëg soo fu la nit ki gisee su dee ngay def noonu te fekk amoo jëkkër te nga nekk jigéen that's not fair te nit ki su la gisee WhatsApp vidéo du la xàmmee du la nabatee
Sawo ñëw TikTok video def yëpp wan wonde su la borom gisee WhatsApp video du la xamee fooy wax ne wóotaal nga mel ni di yow suñ xoolee seen bopp live fi di wax ak yéen parce que juróom benn waxtu mooy waaj a jot konoon maa ngi sonn ba right guys sama ñëw bàyyi leen sax yow ndekki sama taar bi moo ma yokk noonu te ma ko masal naa ndogali yàlla la ceebule ma catuwaay waaw ndogali yàlla la ceeb moo ma yokki noonu loolu moom dëgg la sama taar yi moo tax ma am noonu yu bari waaye yàlla dina ma xàtte sama noonu yi ndax binduma sama bopp ñu xañaane ma suma natural bi ak sama taar bi yes seen xol bi dagg bët bu yàlla sàkk you know surtout sama noonu yi xeesal sama noonu yi xeesal kat yi du ngeen ba xeesal rek te jàpp si yàlla moom laa leen gisee ngeen di ma xiit ak xiit ñeneen nit ñi ñuul it's because bugg leen seen bopp moo tax ku ñuul ngeen xiit ko foog leen ngeen bare te jàpp si yàlla moom seen ñuulaay nit ñi gëm ni nga doo gëm ni sa ay maam doo guys damay ñëw dagg vidéo bi sax xeggaguñ de vote you know mu ngi taw ba tey parce que léegi daf dee taw fii su demee ba si kanam nga gis ne taw foofu su ma sañoon nag su ma wàccee du nekk di taw waaye lii xam nga ni su ma wàccee it fay taw foofu parce que su ma wàccee li may dox ba yegg si kër gi teg carton yi lifin buñ ma may nii fuñ def kéeg yeeg yooyu bëgguma mu tawte torop mun naa mu yàqu si yoon bay doon noonu maanaam ma waaxu danga leer si koor bi gune tubaab bi yabaate yaa nga ñu gën le ñu ngi dugg ci oto bi suñ ñëwee si gannaaw lañ dee toog taxaw leen rek mën na xam ñu ñëw bu ñëwee si gannaaw fële la ñuy dem te suñ demee ba ñu toog si gannaaw aka yabaate aka bañ nit ku ñuul ñoom ñu ci bëri xaaral rek ñu ngi ñëw xool leen rek ñu ngi ñëw luy aarkee ñu ngi ñëw xaar leen rek ndax yàlla ngeen xam gune yi seen jikko ñu ngi ñëw maa si aada yi lañ ñoom ñëpp ay moromi aada lañ seen nga leen duma wax dara suñ gisee ne maa ngi def live sax léegi tey ñu ñëw ñu ngi may ree dégg ngeen ñu ngi may ree ñu ngi ñëw man lañuy ree déglu leen rek yéen ñu ne Afrique bugg a ñëw fii déglu leen da ngeen xam fii li ngeen fii rek ok bitim réew ok xawal leen rek ñu mën nañoo jël suma téléphone bi dagg ko ne nii wala ñu sànni ko wala ñu jam ko xool leen rek ñu mën nañoo jël téléphone bi ne nii dindi ko suma loxo jam ko wala ñu xog ma lu ne ñeme nañ ma ko def ne nii taxaw leen rek gis ngeen ko ñun lañu man la ñuy ñaata xam nañ ne yéen a ngi leen di gis de taxawal rek seetaan leen gune yi rek guys suñ ne fañ bëgg a nekk si vidéo bi dawuñ vidéo bi de fañ ci bëgg a nekk di ñaawlante gis nga leen
gune yi de yang ci vidéo yi di ñaaw la fay foog nga fi ne di ko angale wala la barki yàlla gune yi ñeme nañ maa tooñ ci digg vidéo bu ngeen gis ko taxaw leen de xam nañ ne maa ngi ci vidéo bi taxaw leen de xool leen gune yi rek xool leen gune yi rek guys xool leen gune yi rek nii la ñuy def nag doomi nit ku ñuul yi bu ñuy jàngee ak ñoom nii lañ leen di def gune yi nit ku ñuul yi jàngee ak ñoom nii lañ leen di def xool leen gune yi rek xam naa ko noonu lañ dee def ma ne la xam naa gune yi man ngay wax loolu xam naa gune yi seen jabaate nit ñi nekk Afrique ak yooyu bu gas gi seetaan kay laa bëgg ñu xam gune yi waaye man xam naa gune yi man maa ngi dëkk fi fukki at ak juróom-ñaar ak gune yi léegoo léegi may nekk ak ñoom ci boos ñuy tooñ geneen gune surtout nit ku ñuul ba man ma dimbale gune googu di xuloo ak ñoom di defanteeg ñoom bu gune gu ñuy jàngat sax ñu jàng gune ga wàcc dugg boos di ñibbi ñuy ñaawal gune ga ba gune gay jooy ci boos bi di ko jam ay daraak di ko sotti ndox ak lu ne ñu di ko def nii la ñuy def bañ nit ku ñu ta yabaate gis nga leen duñ ba vidéo bi de ne gis nañ vidéo bi duñ ko bare gis nañ ni xawa rek fa xam luñ bëgg a def fa xam luñ bëgg a def taxawa rek bu ma newutoon di def vidéo yi nii la ñuy def duut vidéo bi de gune yi xam nañ ne maa ngi leen di film gis nañ ko de faale wuñ loolu ñu ngi ree xam nañ ne maa ngi leen di film faale wuñ ko sax lu gune yi di wax ni am na lu ñuy wax de man la ñuy waxat fii ne ñu ngi wax ak mais mel ni ku déggul li ñuy wax rek ñu ngi may laaj ñaata nit may seetaan ne may mel ni ku déggul bës leen vidéo bi te séddoo ko rek da ngeen gis gune yi bës leen te séddoo rek bës leen te séddoo rek da ngeen gis gune yi bopp bi nii ñeme na maa dóor fi ne wala def ma dara am teel ñu def te faale wuñ nga film leen faale wuñ film sax nii la ñuy daj bitim réew nii la ñu gën a tubaab yi def surtout Angleterre fii laaj ko nit ñi fi dëkk surtout Scotland fi ma ne nii gis ngeen fii gis ngeen glace bi wax naa leen ne fa doon taw glace ba pare di taw seen ngeen glace gi mu doon taw nii seen ngeen ni fii yëpp weexee glace gis nga ko gune gi fay dafay mel ni kuy bëgg a jóg ñëw ci man fa mel ni kuy bëgg a jóg ñëw ci man ma filmaat ko fi ne fa ñoo bëgg a tooñ te xamuñ ni ñuy def maa leen jaaxal fi ne ñu nga bëgg a tooñ ba te gune yi yëpp ay moromi aadi lañ nag gaay te bu leen aadi jàppee ñu dee ñoom ñëpp aadi leen xëpp sutut aadi leen xëpp sut leen aadi nga xam ne fay xeenu weñ fi ne moroom ñu bëri moo leen xëpp sut leen te gis nga gune yi niñ may yabee de taxawal rek gune yi man lañ bëgg a tooñ gaay taxaw leen de xam naa lu may wax nii man lañ bëgg a tooñ xam nañ ne maa ngi film de xam nañ ko ñu naan ma ñaata nit a lay seetaan ak yooyu luy seen yoon ci man ak ñaata nit a may seetaan man lañ bëgg a tooñ waaw gisoo ki ci suma gannaaw ni mu toogee toogu bu baax sax nii la gune yi def bitim réew fii suñ doom yi ñuul yi jàng ak ñoom nii lañ leen dee def di leen tooñ boo bokkee ak ñoom boos sax te fekk genn gune gu ñuul goo xam ne moom ñoo ma bokk ci jógee ci school ba fañ koy tooñ ba yow nga bëgg a démbale gune gi nga ni ñooy def pare guñ def ak naa fa ñuy wàcc danañ ma tooñ bala ñu wàcc xool leen rek Join the OnlyFans. dégg ngeen li ko wax noonu Bye. dégg ngeen gune yi Bye kay so bye. ñu ngay dem si jàmm de man kay ma tiit ba yëkkati ko loxo ne ko baax dégg nga ki doon wax noonu naan ma bëgguma tur wi li ma wax ndax maa ngi mel ni ku dégg xolof ak ñoom xam nga lu ma wax noonu mooy place nit ñi def di caga nit ñi jaay seen bopp yi ci internet bi
dégg nga ko mu naan ma jooy na loolu dégg nga ko de mu naan ma jooy na nit ñi jaay seen bopp ci internet gune yaa ngi noonu wàcc de léegi tey ngeen seen leen gune yaa ngi ne le pareeguñ de ñoom juróom benn la xaw ma juróom ñaar seen ngeen ko dem nañ dégg nga ko mu naan ma join OnlyFans mooy place yi nga xam nit ñi cagatu ci lifin maanaam Ramadan sax yaa ngi may binda Ramadan nit ñi cagatu ci internet bi jaay seen bopp lu may waxee loolu fa ma gën ma dem ma ñeeri caga maa ngi ni sol suma bu toog gi nga ni ma yabee jos bi ko nit ku ñuul laa de parce que ma doon jigéeni tubaab du ma wax loolu néew ma di yuuxu ci téléphone bi maa ngi wax ndànk di waxtaan nii mu naan ma nangam bu ma doon tubaab bu toog nii xame TikTok laay fam di waxtaan nii du ma wax dara gi nga ni tubaab yi yabee nit ku ñuul fii gi nga ni gune yi yabee nit ku ñuul gune yi buñ xàndeeg seen morom ba dugg ba boos man xuloo naa ci benn bi laajal suma fans yi maa ngi nekkoon live sa foog naa wala nga xam ne maa wàcc def si vidéo di ko wax nit ñi parce que su dara xewee dama si dee jàngale bu yàggul nii rek gune yoo xam ne iskul yi faatu lañ ne wàcc iskul dugg boos ak benn gune nit ku ñuul gune gu jigéen bu ànd ak beneen gune ak naar muy xaritam ñu toog ci kanam nii ñoom ñaar gune yi toog nii comme man nu ma toogee nii di hubbi seen ndox bi butéeli ndox moom lañu hubbi ba pare wëccax ko gune yi ca kanam nii jël ay minteeg yooyu di ko jam gune yi jël ndox ma di ko wiccax gune yooyu def nii naan du ngeen bali ngeen di def ñuy ree gune ya just because nit ku ñuul leen kenn ki nit ku ñuul kenn ki naar fii gune tubaab yi surtout Scotland gi ma dëkk nii xam ne bëriwul nit ku ñuul lu ñuy def nit even nit ku ñuul la tubaab bi sax liñ fi daj saa ma leen di letti ñu di la wax liñ daj moo tax ba bu set may jaaxle si yaay yi xeesal fii yee tax ma di leen ko yow sa doom ji dem ci doomi xaj yu yabaate yi di jàng si ñoom ñu di ko buli ñenn ñu naan ko golo ñenn ñu naan sa yaram yi fa mel ni day sa couleur yaram yi comme tey golo nii ga nii lu ne ñu di ko wax nit ñi yow ñu ñëw ci kër gi fekk nga xonk coy yow yaay ji bu cee gune ga ñu laay mu xëy dem suuf ba su mu xëyee dugg ci tubaab yi di ko réussir ba ngoon jot mu ñëw yenn yi ticca bu lay jàngal sax mooy mel noonu ndax xam ne ticca bi li ma ñu la tax bëggut ma te doo ci man dara boolee yeneen gune xaj ya ca school ba di la def noonu nga ñëw fekk sa yaay xonk coy ni tamaate bu nëb bu cee la ñu laay ba surtout boo dee gune gu jigéen nga féetoo ñu laay ba yow moom mu ne noonu ñi fële foog ne moom moo la dàq fi mu ne man ndooyaan yow la baxee ñaawaay bee man ndooyaan li tax nag ma di leen wax nag ba bu set ne leen ku ne tubaab yi fay njabaate tubaab yi seen doom yi jàngi si ñoom gis ngeen ko de mag mu hen ni man ne ci boos bi di wax sama ndànk boos bi xamul nit sax bëri nit seen ngeen si gannaaw yëpp dara néew fi lu dul ñoom rek a fi ñëw seen ngeen te maa ngi wax ndànk def téléphone mu jege ma nii di yorlante ñu ñëw fekk ma fi di ma yundu di ma tappaas naan ma demal join OnlyFans place yi nit ñi cagatoo ci internet bi la aka naan ma ñaata nit a lay seetaan aka di ma ree te du gis ngeen yëpp ci mag mu hen ni man solu bu bon defuma yëfi bon ñii laa def toog ay sama bagage yi nii def sama bopp nit defuma benn manière xamee wu ma manière buñ may yabee wala dara man ñu ñeme maa def lii surtout nag bu ma doon gune gu nit ku ñu di jàng ak ñoom nag ca school ba luñ may def fii ku la wax ne mu ngi fi xamee ay doom yu du torox ci school fay fen man suma doom yi fii lañ jàngee ba tey ñu ngi jàng xamul lu suma doom yi waxul ma ne loolu lañ daj te fa ñuy wax ba far noppi sax yëpp buñ ko mën a wax fañ koy miin sax fa ñuy miin ndeysaan nit ñi di leen def yenn ni jox bi ko ñu ngi ñëw lu rëy dëgg la ñuy boole yu ñàkk fayda yëpp mënuñ koo boole yow fekk gune ganak bu ñëwee fekk yow yaay ja nga xonq ba mel ni tamaate bu ndëb loxo ya mel ni xunku yu si butu nga ne fete te gune ga bu la nee nangam lañ ma wax ca school ba nga tëb takk ndigg dem xàkki school ba ne nañ bugg sa doom ji noonu ne ko school ba bugg noonu te yow mi ko jut buggoo ko moo fete te gune ga bu la nee nangam lañ ma wax ca school ba nga tëb takk ndigg dem xàkki school ba ne nañ bugg sa doom ji noonu ne ko school ba bugg noonu te yow mi ko jut buggoo ko moo tax nduróo ak moom doo nuróo moom ba àddina tukki jaral na la deewaay doo nuróo moom doo rus doo tiit bugg noonu te yow mi ko jut buggoo ko moo tax nduróo ak moom doo nuróo moom ba àddina tukki jaral na la deewaay doo nuróo moom doo rus doo tiit saa waxande gune bugg noonu te yow mi ko jut buggoo ko moo tax nduróo ak moom doo nuróo moom ba àddina tukki jaral na la deewaay doo nuróo moom doo rus doo tiit
saa waxande gune ga mu mel ni juróo ko xanaa gune ga nuru la kanam ba pare nga ne school ba nañ bugg ñu laayam doo rus doo tiit saa waxande gune ga mu mel ni juróo ko xanaa gune ga nuru la kanam ba pare nga ne school ba nañ bugg ñu laayam bi lu tax ngay forcé nit ñi ñu bugg suma ñu laay bi bàyyi niñ may def respect ma te yow mi ma jur buggoo suma ñu laay bi respecté ko dindi nga sa bopp bu yàgg baxee ma ko man kenn ba pare ngay forcé jàmbur yi ca biti fële pour ñu bugg ma gune gi loolu la lay bëgg a wax li ma lay wax nii te du la ko mën a wax. Hello, are you ready? Why you don't invite me? Ready for what? And invite you for what? Déedéet néew ma di xool moo tax may wàcc ma ci ngoon gi ni konoon maa ngi sonn maa tax gis ma woo gi kuy tukki di xool bipping at you waaw gune kay lu ne la ñuy def moo raw bipping at you man mag mi fu ma gunee ñemee tooñ nii man mi dugg ci boor ñu taseeg man di ma def nii te defuma yëf yu bon defuma dara moo ma jaaxal gune yi fu ñu xamee fit gii moo tax ma ne leen xool leen gune yi te gune yi mënoon nañoo def lu raw li surtout bu caméra xamutoon caméra biñ gis la ma def ko nii di leen wane sax moo tax ñu xala oytu xalaat ne maa ngi TikTok live tam nit ñi dañ gis seen vidéo ba seen waa school jot si wala nangam moo tax waaye ni ko noonu maa muutoon caméra gune yi luñ may def moo raw li gune yi fañ lay gis nga toog rek ñu di la tooñ yow magam jëmm wala ngay dox laaj ko nit ñi yéen ñi fa ñuy jënd kees ak nen taxaw ci mbedd bi buñ gisee nit ku ñuul wala naar jam ko surtout nit ku ñuul jam ko nen ba buy dawal oto ñu jam ko ca oto ba laaj ko nit ñi dëkk Scotland fii buñ fenu ngay taxawal sa oto sax ñu lakk oto ba si area yu bon yu réussi si ay Muir House ak yooyu ma xamoon fi suma benn xarit buñ lakk oto ba tam na din lakk oto ba ci ngelaw muy nelaw oto ba ñu toj weer ya lakk ko jox bi ko nit ku ñuul war am oto fii ku fi dëkk di liggéey ak tubaab yu réussir yi nga gis tubaab yi ni ñu mel magam jëmm ngay liggéey ak ñoom ñu di la réussir xumalaak ay gune yooyu jàng ak ñoom sa doom yi suñu xëyee jàngi ba bu set yaa ngi ne géeje gune ga bu demee yàlla na ñëw ci jàmm te gune tubaab yu bon yi buñ ko sonn ngir ñuulaayam ba pare yow yaay ji ko jut nag nga ribbi ñuulaay ba baxee gune ga ñuulaay ba moom kenn muy buy ba suñu xëyee nga sang ko salal ko na ne ka demal jàngi dugg ci biir tubaab yi ak sa ñuulaay bi gune ga dem xeet bi ca tubaab yi di ko toroxal di ko tuutil ba jant so mu ñëw fekk nga xonq cooy ne fetek naan ko nag maat sonnoo maa dara xewut su la gune ga ne tubaab yi nangam lañ ma def nga tëb hey ñii dañ bonte raciste call school ba di defante looy defante xalaat ko rek looy defante lan la kamoon xalaatal looy defante lan la kamoon just balaa nga maa mere right now xalaatal rek looy defante lan la li nga bañ yow ba dindi ko loolu ngay forcer tubaab yi ne ñu bugg ko tubaab yi nga xam ne fañ daan xoj sa maam yi indi leen fii def leen jaam ba tey ñu ngi foog ne yow jaam nga ne ñoom nañ bugg li nga xam ne yow sa bopp buggoo ko yow sa bopp ngay deewaay doo ko mës a nangu yow doo ko mës a bugg nga ne jàmburab xaj boo xam ne xaj la def say maam yi ay jaam kooku na ko bugg moom ah what a joke antat a joke guys antat a joke jàmbur boo xam ne jaam la defoon def sa maam yi jaam ba tey mu ngi foog ne jaam nga ne kooku na ko bugg waaye yow mi ko moom ngay sangu di ko ribbi di ko diw di ko ribbi ñaata xat fukki xat yaa ngi koy ribbi yow mi ko moom waaye nga ne keneen jàmbur bu da tubaab na ko bugg ba respecté ko ba doomam yi def sa doom yi ñuy nit yow ngaa def sa bopp muy nit wala ngaa def sa doom ji muy nit sa bopp du nit sa doom ji du nit ko sa doom ji mooy sa bopp du nit moo tax nga di ko dindi pour nga nuróog tubaab yi ba pare nga ne tubaab yi nañ la nangu yow mi bugg a nuróog tubaab yi because baaxoo ba bugg a nuróog tubaab yi nga ne tubaab yi ñoom nañ la nangu ay waay kuy xeesal ku ko réussir fa war a sant yàlla ne sotop su ko borom waxee sax ne ko doo wax mu ne ko déedéet mu ne ko lu tax mu ne ko maa gën a réussir suma bopp man sax meluma nii may forcé di diw pour ma mel nii kuy xeesal ku ko réussir ci liggéeykaay réussir doomam warta wax su waxee mooy naafeq bu gën a original naafeq si àddina juróom-ñaar moo tax man kuy xeesal surtout jigéen bitim réew ba pare nga xam doom du may mën a defanteeg yow bu may defanteeg yow sax du sori ma lay feebar bi nga xam ci man feebar bi nga xam xamul jigéen ju ne bitim réew fii di xeesal te jur doom ji dem school ci tubaab yi ñu di ko réussir suñ ko réussir mu takk ndiggam dem defante ñu wax xeesalaat ñu réussir doom ji mu demaat defante ñu wax xeesalaat jigéen jooju xam lu ma ko tur te lu ma wax duma ko xëyu su ma koy xëyu sax fay xam fu mu yem because feebar bi mu xam ku ko xam lu mu la wax du la jaral dara nga koy seetaan di ree
xalaat leen lu ma leen wax nii rek bu leen ma mere de ngir yàlla xalaat leen ko rek seen diggante ak seen bàmmeel xalaat leen ko rek te ngeen xalaat yéen su ngeen doxoon gune gi nag seen yaay jur leen ci digg tubaab yi ngeen di jàngi seen yaay di xeesal yéen gune gi ngeen di jàngi ci tubaab yi di leen réussir ngeen ñëw ci kër gi seen yaay xonq coy baxee leen ñu laay biir xalaat leen loolu te su leen tubaab yi naa feqee hypocrite réussir seen yaay takk ndigg di naa feq dem xàkki tubaab yi nee na la tubaab yi nangu sa ñulaay ba respecté la def la ngay nit ba pare su xulooxee ba baatam bi dee mu ñëw dem sangu rocceeku ba xonq coy diw ba xonq ñëwaat takk ndiggam dem defante ñëwaat xeesal ñëwaat defante ñëwaat xeesal waaye da xel muy defante da defante pour tubaab yi bugg doomam ji wala respect doomam ji moo xàndut ak xeesal ngir yàlla ba leen su ma leen di wax dëgg ngeen di ma def ennemi ma duuma seen ennemi seen jikko ji mooy seen ennemi yow sa doom ji ngay dem defante pour nit ñi bugg ko def ko muy nit respect ko ba pare nga ñëw xeesal demaat defante ñëwaat xeesal loolu moo xàndut ak xeesal nañ waxante dëgg gi rek loolu yaay yi ko war a def mooy yaay yi nga xam ne xeesaluñ ñu ngi ñuul nuróog seen doom suñ takkee seen digg dem ca school ba sax bu leen ticca yi di gis rek xam ne yow yaa jur diw yaa ngi nuróog moom waaye nga xonq mel ni tamaate bu nëb boo demee sax ticca yi fa ñuy jaaxale ne xaay ndax yow yaay diw mi ngay wax nga ne waaw ñu di la xool duxoo nit ku ñuul ak tubaab waaye duxoo nit ku ñuul ba tey xamee nga ba kanam nit ku ñuul ak sa wax gi niroo nit ku ñuul waaye sa der baa ngi mel ni tamaate bu nëb fa ñuy jaaxle xam na tubaab yu xam xeesal waaye ñoom ñu bëri xamuñ waaye ñi xam xeesal xam naa ree moo leen di jàpp dañu wax ne yow nit jur gune gi sax buggoo sa ñuulaay bi nga nuróo la gune gi mooy ne buggoo gune gi ñuulaayam bi ba pare nga ne ñun ñuy tubaab nañ ko buggoo ree fa lay jàpp xalaatal yow boo duwoon tubaab jigéen ju xeesal ba xonq ñëw di la xàkkati ci school bi ne la suma doom ji nangama nangam la ko gune def wala nangama nangam nga ko def te jigéen jaa nga xeesal te xam nga xeesal xam na tubaab yu xàmmee yarami ku xeesal yi xalaatal ndax yow lu reedu la jàpp ndax doo gisee borom naa fekk bu confis dof xalaat ko rek because borom nuróowut ak doom ji sax moom ci moom moo gën a bañ doom ji yow ndax yow nit mën na laa bañ ba ëllëg loolu du la wàññi dara waaye yow soo bañee sa bopp loolu moo lay wàññi dara tey bu nit xëyoon si booba jant soo naan la ngaa ñaaw loolu du tax nga ñaaw yow soo gëmee ne ngaa ñaaw boobaa ngay ñaaw soo gëmee ne ngaa ñaaw ba tax ngay puti lu la rafetal su boobaa rek nga ñaaw mooy ne admit nga ñaaw bi nangu nga ko sorende nga si ñaaw bi su ngeen xamoon ñaata gune ñu mooy bind Instagram xat yi yëpp ko soo waxi xeesal depuis ma commencé vidéo ba tey saa yu ne ñu may wax ne anti ami waxal si xeesal bu ko bàyyi de suma yaay nii la mel lu ma ko bugg a wax xat yi yëpp te mënuma ko wax loolu nga ko dee wax seen doom yi bu seen ñu wax ma ko bu seen ñu ne ma lii moo tax suñu yaay yi bugguñ la du ko so xeesal bi ngay wax te suñu yaay nii la ñuy def nag anti ami te ñoom ñu bëri fa ñuy wax ne man suma yaay ñeme xumaa wax ak moom sax mbiri xeesal mooy problème bi xam naa ne dafa war a jàng lu muy buggee boppam lu muy gëmee boppam pour mu bàyyi waaye sooy commencé wax gi rek mu mer soo koy commencé rek mu mer du nangu sax ngeen discours ngeen wax ñun dañ war a bàyyiloo dañ war a nangu di ubbi buntu di waxtaan ak suñ doom yi ñu wax ñu yenn yi leen neexut ci ñun li leen neexut ci ñun xam na du ñun rek ñun ñoo xam lu ñu neexut ci ñoom ñoom xam nañ lu ñu neexut ci ñun ñu wax ak ñoom waaye suñ ne ñoom duñu wax dara ñun nuñ def rek baax na waaye ñun ñoo leen di wax saa ne lu leen neexut xalaatal yow boo xamee jëkkër ju lay def loolu léegi-léeg nga war a xalaat xool gune yi comme sa jëkkër parce que askan bi dafa bëri góor yu bon di toroxal jigéen du déglu jigéen ji fay wax ne moom lu mu wax rek moo xam xalaatal ndax boo xamee ko sa jëkkër boo daf lay neex non lu lay neex mooy jëkkër bi yow nu ngi koy dégloo mu dégloo la noonu ndax do su la waree déglu nga wax ko lu la neexul ci moom mu déglu la ndax do xale itam noonu la nekkul ne just xale bi because yow yaa ko jur rek yow yaa koy wax lu la neexul ci moom ak lu mu war a wecci waaye yow moom du la wax dara surtout bu la waxee ne sa couleur bi nga nuroo léegi man xamee ko waxuma sax feebar bi ci neex ak sa der bi muy yàq ak sa gëma di sa bopp gi dof sax bu la gisee xam ne gëmoo sa bopp te bëggoo sa bopp waxuma sax gàcce yooyu ak feebar yooyu waaye gune gi ci boppam su fekkee ne feel comfortable bu xàndee yow doo nuroog moom mu bugg ngeen wax nga déglu ko respect ko waaye déedéet suy commencé wax jar rek ngeen tasaaroo ci kaw gune ga di play victime nag ak a xas gune ga
di wone naa gune ga fa ma yëpp su ko defee gune ga noppi te yooyu yëpp fay tax seen doom yi duñ mën a understand daal daf leen dee stress bu dee biti réew dañ yomba stress te duñ la ko wax su ko defee nag ñu ñëw di wut anti ami si internet bi di email di wax ak moom di message surtout Instagram la ma gune yi dee gën a message yi fii sax dañ ma fi dee message léegi because sama message yi ubbi naa ko léegi for everybody saa yu ne ñu ne ma continuer sa wax yi de anti ami lu la nit ñi ñaawal continuer because dëgg yi ngay wax ci askan bi surtout xeesal suñ yaay yi dañ ko war a bàyyi li ngay wax school bi réussi si mag yëpp dëgg la 100% ñu loolu la ñuy dund te suñ yaay yi di xeesal nag ne mukk duñ niroog ñun ngay juddu ba mag sa yaay doo mës a gis couleuram bi doo xam nu sa yaay mel juddu ba màggat doo xam nu sa yaay mel amin nekk xale ba mag fa mel ni tey Fatou su ma ko juróon fekk may xeesal wala ma commencé xeesal fekk Fatou ngi nekk xale Fatou fay dem ba xem ni du mës a gis man nu ma mel du ma mës a xam Fatou du mës a xam yaayam kim foog ne kooku mooy yaayam du yaayam te gi nga koy xeesal boo nobantee ak moom xamoo ki nga nob mooy kan fa mel ni yow muy bugganteeg ni ko xam ne waxut la mooy kan xam na yum lay nëbb yow ngay bugganteeg ki nga foog ne kóog la kóog do waaye duut kóog moo tax expert yi xam buggeel yëpp ne la feek nit ki ngay bugganteel waxut la moom mooy kan xamoo moom mooy kan inside waaye mu ngi lay xam ay secret yu lay nëbb ba tey bugg a goo ko nit koo xamut mooy kan doo ko mën a bugg ki nga foog ne moom la doo kóog nga bugg waaye original moom buggoo ko because xamagoo ko soo ko xamee ba pare bugg ko nag su boobaa nga ko bugg nag 100% bugg moo tax nit koo xam ne fay nëbbu nit lu ko nit ko bugg du ko gëm automatiquement daf dee xalaat ne kii su xamoon man may kan ndax dana ma bugg te fekk mën naa su ko xamoon sax dana la bugg waaye because waxoo ko danga ko ragal a wax for whatever the reason is mooy kuy nopp xeesalkat ku ko nopp surtout nga nopp ko fekk mu ngi xeesal xamoo ko ba tey xamoo ko ki nga foog ne moom la do foog nga nopp na ñuul nga seenta danga ko nopp waaye léegi lu tax ngay dem nekk ak nit koo xam ne war na ne buggut la sa couleur bi mu foog ne moom nga do moom la bugg yow ngaa dof wéroo because xam nga ne kooku buggut la wala nga xam ne bugg na la ñuulal ba xam ne dana la bugg xeesalkat bu bugg a xam ndax jëkkatam bugg na ko na ñuul seen dana ko bugg yéen ñu bari bu ngeen di ñuul seen jëkkër yi fase leen loolu mooy gàcce loolu de ñàkk jëkkër moo ko gënal because xamoo jëkkër ba tey ngay forcé di niroog féeg naar slash tamaate bu nëb I don't know kenn xamul li ngay niru yéen ñu bari caméra bi la waaye seen der bi rafetu at all caméra bi ngeen di use la ak filtre bi waaye seen der bi real life mu ngi mel ni tamaate bu nëb léegi seen jëkkër yi ngeen di xajaane yéen ñu bëri ak a defee jëkkër yooyu bugguñ leen su ngeen ma weddee ñuul leen nekk leen original yéen ngeen seen duñ leen fase nekk leen original yéen moo tax ñemewu leen koo nekk bu ngeen di dee sax du ngeen ko do ngeen di xeesal bay xeesal seen doom yi seen diw yi sax seen jëkkër yi sax ngeen di leen xeesal di def som diw seen xase seen diw si diw seen jëkkër yi pour seen jëkkër yi xees feebar ngeen waaye gis ngeen guney tubaab bi te nuñ ma doon def very good man mag mu ngeen di man ñetta seeg man ci boos loolu rek jox na la signal nag ñoom ni ñuy def sa doom yi ci school bi bu set ba pare su gune ga ñëwee fekk nga xonq ko mel ni tamaate bu nëb xalaat leen ko soo man mu ngeen di def ennemi du ma seen ennemi de yéen seen yuur gi mooy seen ennemi léegi tey ma wàcc guys te su ma wàccee may dagg téléphone yi parce que sama bagage dañ bëri ami loo doon xawma lan rek kero loo doon jiyooy kero alright it's just lu ma doon wax moo tax ma emotional last time ma ñëwoon fii di jooy si guddi lu ma doon wax moo tax ma emotional xeesal is racist I know and that's what some Africans don't understand they understand it ñoo la ko gën a xam fa ñuy dof lu rek ñoo la ko gën a xam fa ñuy ruus duñ ko nangoo admit di réussir si sa bopp gàcce gu rëy la moo tax ñuy bañ gàcce gi di dof lu ñoo la ko gën a tay dofuñ jërëjëf waaye
thank you so much yow tamit yaa defal la jàmm ji ma yéene noonu ok guys man léegi tee ma wàcc ok because yeah léegi tee ma wàcc fii fan la alright waroon naa mun a wàcc fii woot xaaral ma wàcc fii guys billahi dama war a dagg téléphone ba tax oui guys léegi tee ma wàcc oui maa ngi daanu boss baa ni mbiyaa I need to get up. Hello, can I get up here? Oh, thank you. Ma waroon na bës foofu mu ne hey man ba danaa wàcc wey sorry Uy. Can I please get up? Oh, is it too late? Oh, it's that one. Okay. Taxaw leen su ma wàccee du ma mën a téye téléphone bi taxaw leen ma bàyyi leen suma bagage soo bëri su ma wàccee xanaa ma xenu suma saag taxaw leen su ma wàccee xenu suma saag uy oh my god su ma wàccee xenu suma saag taxaw leen rek la tubaab yi joxe may wàccee ni soo saag I know. Okay, thank you. Thank you. Xenu naa suma saag bi ma defoon yére yi may jaay yére yi de benn rek la borom jënd benn rek la jëndal jarbaatam bi moom ci fam bosam xemu ko borom yaram la moo mën a xem mu ne naa ko ñawal beneen te beneen jarbaatam bi newu fa woon mu ngi nelaw soo mënu ko woon a tànnal yére mu ne ma bàyyi ba foofu xeexoo dina ko woon nataal yi su waxee ne bugg na mu ñëw jël soo ñett la waroon a jënd bosam ak ñaar yi nga xam ne mën naan jarbaatam sax ñaar yi nga xam ne moom la woon a jënd sëtam par ma yóbbu juróom pour mu tànn si rek different one moo tax ma xenu saag bi nii ak fa xam ay mburu yu ne ci saag bi fa ma may ay mburu borom fay béeg di jaay gis nga lii brand turi brandam dee ne nii lii yëpp ay kéeg laak ay lekk yu neexa si ne ay kéeg ak yooyu ma demee aadin bugg lekk ni man dana kontaan te rek la tubaab yi jommi axaleen tubaab yi seen oto yi te ñoo ne di xool rek nag suma xenoo nii mais ni maa rey nit ami booy lan nekka xawma lan nekka lekka dee lekka ndey joor laay lekkee téléphone be koy def mel ni càmmooy waaye ndey joor laay lekkee mosuma lekkee càmmooy li ngeen di waane te sibutu moo tax ngeen naa ma ami loo doon jooy yéen bu ngeen tëddee guddi lu ngeen di jooy lum do ne ca seen néeg yaay jooy seen problème yi àddina yéen waane te sibutoo bugga dee topp ma naa ami looy jooy wuy waruma jàll de waaye may jàll tubaab yi xam nañ dañ jommi tubaab yaa ngi ni taxaw seen oto yi may jàll tubaab yaa ngi noonu taxaw suma waru teexa jàll sax may jàll wuy maa ngi jàll te góor gu xonq génne si trafic laay di may jàll di daw ak sama bagage tubaab yaa ngi may xool di ree rek xam naa nañ wax ne what the hell jigéen bi xamee téléphone ba pare xenu boole check téléphone am di ba fii wax faale xuma loolu sax xenu ba pare xamee téléphone faale xuma ko ngëb boole ci mais jàll te góor gu xonq gaa ngi on way
góor gu xonq gaa ngi on way jàll traffic light bu rëy bi tubaab yaa ngi réew bëgg a dee naa am fay taw oh my God góor gu xonq gisu one damay jàll fii koy def léeg-léeg di jaay ñàkk jom di daw ah guys xaraw ñëw bàyyi leen sax waaxu gi ngeen suma doom yi kéeg bi ñu leen may ak suma saagam yére bi saag bi fa am mburu ki ma doon letti fa xamee bakery la xamee bitik fay defar mburoog lu ne di ko jaay moo koy defaral boppam I don't want to be reckless don't know whatever the hell you mean but anyway don't be then you don't have to be whatever the hell you don't want good luck with that me I want to carry my shopping and my phone it's not shopping it's yére yi may jaay la ak mburu ne ci kaw fi ak yére ak li ma kees ak kéeg gi ma may noonu ay kéeg ay cookie ay lu ne saag bi mën naa ko xenu dem ba China du rot dara du ko laal dégg nga ma ko miin xadi yëpp nii laa fi ne yow di xenu lu may def tubaab bi li ngay xoole be tubaab bu ñu daw see oto yi ma xenu nii fa ñuy xoole be bugg a dee xam nga fii xam na ni ku ñu looy bëriwul melut ni London moo ma gënal ma xenu moo gënal may far di xuti far wuy dawal oto wala di xam ay faraka def lu ma waxta def jot pour ma dawal oto waaw wala jël suma doom yi di leen dénkaane golo goom di leen ngëb pour ma gaaw liggéey xam xaalis xat yi ma fi ne yëpp loolu laa doon bañ léegi la xale yu mag nag far corona ñëw corona mooy problème xale yi bañ demee ba mag moo mën a liggéey corona ñëw xool leen boos yi la xam fu boos yi la jëm ñu ngi rànku de ami def yëfu nit xaay lii du yëfu nit lii lu ci ne yëfi rab kon sa maam yi ñooy rab wi sa maam yee rab wi fii laa jëm tàllal su ma ko tënk ne soo tàllalee fële kon sa maam yi ñooy rab wi sa maam yee ma ko jàngal de waaw xenu nga naan defal yëfu nit yow yaa waane soo fi ne bu ma neexee ma tàllal xaw na le su ma neexee ma koofee nii ci xàll bi si ñax mi fii laay koofee fii a gën a gaaw yoonu gannaaw yow kon sa maam yi ñoo ma jàngal yëfi rab yi kon yow sa maam rab la what the hell yow ndeke suma taar bi moo ma yokk naan tey ma commencé la ndogali yàlla la ceebu leen ma catuwaay yow wéroo demal hospital mu ne ma tax a yuuxu waay ba ma defee lu ma de kenn newul ci yoon yi man kenn rek kay reer yi seen ngeen yoon yi kenn newul fàtte ngeen néeg bi lañ doon tabax ma romb fi naan tubaab yi hey jël leen ma liggéey di leen ko wax ci àngale tubaab yi réew a jommi tabax nañ ko ba pare fii liggéey tabax yi boo ko mënee xaalis la Angleterre saa yi ne ñu ngi tabax billahi wéero what the hell bu ma defee lu ma de xenu mi moo tax ma daf ah xenu mi xenu suma bagaas si moo tax ma daf ah yéen xeesalkat yi kay yéen a wérut ak yéen ñi def ji koy xaye you are stupid bu ma stupidee lu ma de yéen kay yéen a féeg te bañ seen bopp bañ seen cosaan yéen ngeen di rusee seen cosaan ak seen aada mooy problème bi ngeen koy rus ah
di rus li ngeen do tubaab yi xam nañ li ngeen do bu ngeen deful nii xam nañ ne lii ngeen xam fii tubaab boo jox bugg ak pen ne ko bindal ma jigéen nit ku ñuul africain luy cosaanam ak lu mu xam mu bindal la lii jigéen ju xenu gune tubaab yi sax xam nañ ko soo noppale ko sa maam yi di xenu sayab mat xenu joxu dugub xenu humbob gerte xenu ndox xenu dugub xenu lu ne ba ngeen xem ni ngeen xem ngeen féeg te bañ seen cosaan waaw baax na yéen jigéeni bitim réew yu bari na yéen ñi xamul jëkkër bugg lu yomb dugal na leen ci lu ne yéen ñu bari ñu xamul jëkkër yéen a ngi xamee oto te mënu leen koo xamee oto bitim réew fii fa seer jënd oto sax seer surtout oto bu duur bu xees mbala bu xees sax mën nañ la koo lebal ngay fay xamee ko moo seer surtout Angleterre laaj ko nit ñi yéen ñu bari nga xamee oto te xëyu leen gontu leen wala li ngeen di def matut ndax fii liggéey sa taxul nga xam boo fayee luwaas fay yi ngay fay doo dese bu tuut ngeen di xam ay far nag lémbulante ngir oto aca seen nangam taani dana ko fay ba dee la ca nga xenu jàpp sa bopp te def la nga man ba saa xamee ne xam nga eno xaalis boo xam ne da nga xamee oto te doo sonn waaw man bëgguma xam oto ba pare di sonn tey nga gaare oto ba doo ko mën a dawal xëy nga dawal wala ngay xam far pour oto non guys may waxu moo tax parce que fay taw ba de guys léegi tey ma xegg sa dagg téléphone bi dof lu xaw ma lan bàyyi xaw ma lan dinaa la xaw ma lan xawm I don't even know loo bind anyway yow su ma doxee dox yow nga dox xaj bu wuñ cal geenam waaw yow mi topp suma page bi di ko seetaan di ma bindal di ma tooñ kon su ma doxee dox yow nga dox xaj bu wuñ cal sa geen déedéet xooruma moo tax may waxtaan nii ay sama xooroon waxtu yi maa ngi bugg a dee ñu ne kuy tukki mën ngaa dagg sa xoor te maa demoon liggéeyi tukki depuis juróom-ñeenti waxtu laa génn sama kër ba léegi juróom-ñaari waxtu mooy waaj a jot maa demoon liggéeyi moo tax you know yow ndekkee suma taar bi moo ma yokk noon tey ma ko masala ndagal yàlla la xendu leen jàmm gaay say taw déedéet taw bi bana right now this minute ñaareel Macky Sall yàlla tere yi ngeen ndax mu ngi wisi sal ba tey bot bariwut xendu leen jàmm so guys yéen suma fans yu bari yu bugg a jënd bu bi julli su ngeen demee YouTube link mu ngi si kaw yére yi ma post yére julli yëpp nga fa ngeen seetlu ngeen bugg ngeen waxal ma post leen inshallahu I love you sis thank you I'm fii wet na waaw xam na kuy dem ne de wéet kay dimanche gee tax ak ngoon gi ak taw bi ñu konoon ni ñaa ngi romb fii di daw fii ni leen dee romb di daw aka dawal welax di exercise am in Scotland Edinburgh ok xendu leen jàmm guys maa ngi tiyel yo pare di waaxu so maa sonn sax léegi so ba tey tooguma maa ngi taxaw di lét you know maa sonn léegi what is this what is what xaaral ma bolok xaj buñ cal genam bi borom lu wert li xaj buñ jaale bi moo gën may jaay baax ba ko fa muy taltali xaste
ni xaj bu sida ka tukku fa xaj laaw ko kenn jaan the hell buy this business kaw yi what the hell léegi ma xegg sama kër dagg téléphone bi guys xaj bu wiccel génnam na ma jéggal xanaa ko sa maam yi baxoon dee nga lu sa maam yi def ba nga juddu sa waajuru juddu ma di ko def ngay naa ko ba si askan bi li ñuy def te waruñ ko def mu ngi ci internet bi duut man li may def maa leen gën a doon nit fuuf yu yàq askan ba si internet bi demal si ñooñ nga xaaye leen man nga yàpp man mi comédie ka reeroo nit ñi ka def natural def li ma xam fàtte niñ cosaan nga yàpp ma di ma buli am na kuy wolis fële di wax naa nu ma mën a xenoo lii suma dëkkandoore ak bi fa réere am na kuy wolis naan hey nu mu mënee lii te xam nga maa ngi ngëb téléphone yi boobu ba tey boo leen ngëb suma lifin bi te fi mu ne nii léegi see ma xeeg may xeeg escalier xeeg ba sa kaw te du ma ngëb saag bi fi mu ne nii mën naa xeeg escalier bu du woon juróom sax mën naa ko xeeg ak saag bi sama bopp xoolal rek xoolal rek xeegaat agsi na bye guys xendu leen jàmm agsi na